بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوم نجي نكتي أتبع أمسر دي مجموعة تدوين القراءات. نوغي لين دي نيو di nem ko mboolem mbokk yi di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, defal nu ndimbal, defal nu barke. di nuyu mboolem mbokk yi ni ci ëtt bi di ci jiital Cheikhul Fadil Cheikh Abdou Samad Mbuub, moom mi nga xamante ni moo di saaxibu sabqi ci barnaamij bu am solo bi nga xam ni moom lañu lay taayele li nga xam ni moo di bis bu am solo boobu ñuy waajal ñaan yàlla suñu borom moo àggale na ca. di nuyu mboolem mbokk yi ñu bokkal jotaay bi. di ñëw rek ci waxtaane kilifa bu mag ci lislaam, sang boo xam ni ca sang ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam seedal seenu càng, bari lool ay jaloore ci diine ji, bari lool waar woo xam ne bayal na ko lislaam ca njaalbéen ga, mu di as-saxaabi al-jalil Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardaah. kon incha allahu taala danañ jottaliku waxtaan wi ci tomb bu xamle kan mooy jëmm jooji di Muaaz ibn Jabal. sunu noppee ci tomb boobu jukki lenn ci ay melokaanam yi aju ci wàllu jikkoom, waaw, sifaatuhu al axlaaqiya aw al xuluqiya, ñu jukki ci lenn, ndax ci melo yooyu kat ci lañuy gisee li nga xam ne mooy jubluwaayu lël bi ak waxtaan wi, te mooy mën a melowoo melokaanu ahlul Qur'an. yooyu ay tomb la yu ñu banqaasal yoo xam ni mënees na koo yaatal tuuti buñ ci jógee tontu luy nuru ab iskaal ci xadis bi nga xam ni mooy mexwaru waxtaan wi, mooy xudul qur'ana an arbaa. sunu noppee ñu jeexale ci loo xam ni ak fàttali lay doon rek ci lu jëm ci melokaan yi nga xam ni waras na ko bàyyi xel bu baax ci képp koo xam ni ma ngay góorgóorlu ba mu bëgg am lef ci fànnug alquranul karim, nga xam ne ay mustalaxaat la yoo xam ne waru koo réere te war na ko xam, war koo bàyyi xel. kon ci tomb yooyu incha allahu taala ñu tënk mooy tomb fàttali gi. kon bu ñu ñëwee ci kilifa gu mag gi nga xam ne moo di as-saxaabi al-jalil Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardaa, comme niñ ko xamee miin ko lool, muy Muaaz ibn Jabal ibn Amr ibn Aws al-Ansaari al-Xazraji. kon moom ansaari la waaye itam xazraji la, ci waa ansaar la bokk yi itam ci saxaaba yi nga xam ni yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defal na leen tawfiqi ñu teel a dugg ci lislaam, ci ñu njëkk a dugg ci lislaam daanaka ci waa ansaar ci la bokk. ndax bi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bay'atul aqaba al ula, ña nga xam ni ñoo njëkk a jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yebal leen Madina ñu jàngale alquran, Muaaz mi ca ñooñu la njëkk a jànge alquranul karim, jëriñoo ci ñoom. ginnaaw ga jàng na ci ñeneen, waaye ca ñooña ñooy ñim njëkk a jànge alquranul karim. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokkale ko woon ak jàmbaari lislaam ja di Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu. bi muy tuub di dugg ci lislaam booba gone gu tuuti la, ndax booba weesuwul fukki at ak juróom-ñett. kon yàlla defal na ko tawfiqi lépp ndawam ci
ci lislaam la ko def wala li ëpp ci ak ndawam ci lislaam la ko def am na tawfiq it ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam teewe mboolem algazawaat wal mashahid xew-xew yi nga xam ni lislaam daan na ko jaamarloo ak noon ya tàmbale ko ci Badr ba ya ca mujj yàlla defal na ko tawfiq mu fekke mboolem mashahid yooyu werante amut ni mi ngi faatu ci atum fukk ak juróom-ñett ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko al imam al-Dhahabi taqrire ci maarifatul qurraa il kibaar ba muy faatu it ndeysaan ak ndawam des na lu bare ndax booba weesuwul fanweeri at ak ñett am nañu ni fanweeri at ak ñeent am nañu ko àggale ba ci fanweeri at ak juróom-ñett waaye ñi gën a bari nee nañ fanweeri at ak ñett la am ba muy faatu waaw toll ci digg ndawam kon ci gàttal kooku mooy jëmm ju màgg ji nga xam ni moom lañu bëgg a jottali ko di Muaaz ibn Jabal as-saxaabi al-jaliil radiyallahu anhu wa ardaa wa an saa'iri as-saxaaba mbokk yi bu ñu bëggee ñëw ci tomb bi nga xam ne nag mooy tomb ñaareel te mooy waxtaane ay melokaanam ci wàllu jikko muy sifaatuhu al-xuluqiyya wal axlaaqiyya danañ gis ni foofu mooy lubbul xadiis wax jëpp ci foofu lay aju ndax foofu mooy feeñal ay manaqibam tolluwaay bi Muaaz ibn Jabal am ci lislaam foofu lay feeñe Muaaz ibn Jabal ko amoon ay melokaan la yoo xam ni yooya moo tegtale ak mbaaxam tegtale bëggug yàllaam tegtale bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam tegtale ni moom daa bëggoon a bokk ci ñi gën a kawe ca wassaabiquuna ulaa'ika al-muqarrabuun loolu bokk na ci li ko tegtale moo di Muaaz ibn Jabal ku fonkoon ak jaamu yàlla li ñu al ibaada fonkoon na ko lool ku bari woon lu mu doon jaamu borom bi tabaaraka wa taala la ku bari woon lu mu doon jigéen loo boromam tabaaraka wa taala la loolu nag mën a feeñ ci ay anam yu bari bokk na ci anam gi ci jiitu mooy fonk gum fonkoon julli moom Muaaz ibn Jabal ku fonkoon ak julli la soppoon julli lool ngir roye ko yonent bi wa ju'ila qurratu ayni fi salaa incha allah daan na wax naan sama xol bala moo sedd dëgg damay tàbbi ci julli kon kooka sori na melokaanu naafiq inna almunaafiqiina yuxaadicuuna allaha wa huwa xaadicuhum wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa wa laa yadkuruuna allaha illaa qaliila waaye ku fonkoon julli la waaye yemul ci fonk gi waaye dafa xiroon lool ci di teewe julli ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye di ko tàbbal ca mbooloo ma ak ca jàkka ja ci almasjidu nabawi du ca yem waaye bu jullee ànd ak yonent bi daan dellu ci ay dëkkam ak goxam ci diyaar bani salama daal di joxewaat ak julli ànd ak ñoom loolu tegtale yitte ju kawe lool ak fonk gu mu fonkoon jaamu yàlla googu nga xam ne mooy ak julli Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu anhu wa ardaa nee na bis jenn waay dafa ñëw te fekk guddi gi sax booba ma ngay sori mu sonn lool ñëw fekk waxtu yu jot ba mu ñëwee fekk Muaaz ibn Jabal muy jiite ca goxam nee na Muaaz daal di tàmbuli am njàngam ubbi suratul baqara subhanallah ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn ci laaya mu war a taxaw di ko jàng te xam ngeen ñoom seenum njàng na meloon jàng ma teeyoon lool daloon lool sell lool bàyyi woon xel attee lool mu jeexal baqara daal di ubbi suratu nisaa bam tàmbalee suratu nisaa waa ji daal di génn waaw daal di beru fële àggale ak julleem daal di dem yoonam mel na ni Muaaz ba mu déggee jëf jooju neexu ko waaye ba waaji yëgee taxawaayu Muaaz ak lim dégg ci mbiram ak nam ko naqarloo dafa daal di dem ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di ko kalaame
daal di tawat mbiri Muaaz ibn Jabal sagam melo woowu yàgg na ci moom te mooy fonk julli ak di ko guddal ak di yàggal ay taxawaayam yonent bi alayhi salaatu wasalaam woolu ko ba mu ñëw mu ni ko yaa Muaaz afattaanun anta wala mu ni ko afaatinun ba nopp baama ko ñetti yoon ndax da ngay fitnaal doomu aadama yi falawlaa sallayta bi sabbih isma rabbik والشمس وضحاها والليل إذا يغشى فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة منكو بقول لك بوي جولي رواتنا ngay jité mbolo man nga jàng rek saar wu demee ni suratu al-a'la wala suratu shams wala suratu duha wala suratu layl ndax kat na nga bàyyi xel ne sa ginnaaw amaana màgget man na faa ne amaana ku sonn lool doyadi ba wéradi man na faa ne waaye boroomi aajo it ak yitte yoo xam ne amaana ma nga naan seew ngir julli gi gaaw a jeex mu dem ci ay yitteem mbokk yi Muaaz ibn Jabal ku xiroon la ci li ñuy wax qiyaamul layli kooku ak julli la goo xam ni gu spécial la ci biir julli yi waaw kaanu qalilan min al-layli ma yahja'uun wa bil ashaari hum yastaghfiruun sunu borom tàgg na ñi nga xam ni dañuy bàyyi xel lool julli guddi Muaaz ibn Jabal de xamoon na ko daan ko taxawe lool fonkoon ko lool moom da daan séddale guddeem sax lenn li mu nelaw ko lenn li mu julli ko lenn li mu jànge ko alquranul karim daan na wax naan anaamu awwal al-layli fa aqumu wa qad qadaytu juz'i min an-nawmi fa aqra'u ma kataba allahu li fa ahtasibu nawmati kama ahtasibu qawmati nee na man Muaaz ibn Jabal day guddi sama guddi bu ñëwee dama koy séddale lenn li ma nelaw ko lenn li ma julli ko lenn li ma jàng ko alquranul karim nee na damay njëkk a nelaw ci njaalbeenu guddi gi bu guddi gi soree ma daal di jóg fekk xaw naa dawal tuuti su ma jógee damay daal di jubal ci téere ba ubbi téere ba jàng alquranul karim la soob yàlla su noppee ma daal di dellu forat bët ba ca kanam ma daal di waaj nag daal di jógaat geneen jóg ngir mën a waajal subhanallah Muaaz noonu la daan jaamoo boroomam tabaaraka wa taala ci guddi ya naam waaye Muaaz ibn Jabal itam ngir fonk jaamu yàllaam ku fonkoon ak koor la nga dégg ci ni kuy askanoo ci alquran war naa fonk lool koor waxuma sax kooru farata waaye kooru gàtt ngay lum ci man war na ci góorgóorlu lool ngir roye ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam ngir roye ko as-sahabatul kiram ngir roye ko kilifa gu toll ni gu mel ni Muaaz ibn Jabal ci fonk gim fonkoon koor daan na bari lool lum daan woor rawatina ci fan ye gën a tàng fan ye gën a mbóoya gën a tàng nga xam ne nit ñi ca lañuy gën a foñe ak koor moom ca la daan gën a faral di woor di ko bari lool nag waaye mbokk yi Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu wa arda ku saxoo woon tudd yàlla la ku saxoo woon tudd borom bi tabaraka wa taala la ñu jégglu ci dog-dog moomu ba tey ñu ngi ñëw ci melokaan yi nga xam ni Muaaz ibn Jabal as-saxaabi al-jaliil meloo woon na ko ci ay jikko mu aju ci ay jaamu yàllaam ñu tuddoon ca bari julleem tuddoon ca bari kooram tuddoon ca tomb tudd borom bi tabaraka wa taala ku ko saxoo woon la fonkoon ko lool daan ko bari lool moom daa bokkoon ci ñi jàppoon ni tudd yàlla day moo gën a mën a muccal jaam bi yowmal qiyaam ci mbugalu sunu borom tabaraka wa taala daan na wax sax naan tudd yàlla day moo gën jihaad fi sabilillah allahuma lu dul ku génn ngir jihaad ci yoonu sunu borom yàlla sunu borom daal di def mu daanu ca tollu xare ba mu daal di tegtaloo la sunu borom wax ni wala dikrullahi akbar tudd yàlla day mooy la gën a mag mooy la gën a rëy te gën a màgg fa borom bi tabaraka wa taala mbokk yi bokk na ci melokaanu Muaaz alxuluqiya mooy fonk gum fonkoon xam-xam bi sifa amma nga xam ne alquran benn pàcc la ca ku fonkoon xam-xam la ku joxoon yitte xam-xam la ku daan sàkku xam-xam la ci waxtu wu ne ci ay waxtoom loolu nag feeñ na ci ay anam yu bare bari loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam seedel na ko
Muaad ibn Jabal ko amoon xam-xam la ba àgg ci yàlla baaxe ko mu dégg lool yi yàlla daganal ak li yàlla xaraamal te lislaam ku ci dégg li yàlla daganal dégg ci yàlla xaraamal moo yow alhamdulilahi lañuy sax soxlawoo ci lislaam ak diine yàlla defal na la ci tawfiq yonent bi alayhi salaatu wa salaam seedal na ko ci ñaari anam gu njëkk ga yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ni wa a'lamuhum bil xalaali wal xaraami Muaad ibn Jabal ki leen gën a xam li yàlla daganal ak li yàlla xaraamal mooy Muaad ibn Jabal allahu akbar mbokk yi loolu rëy na lool saxaaba bu ne amoon na ak jagle ci biir saxaaba yi comme ni ngeen ko xamee afdalukum Zaydun ki gën a dégg xam-xamu faraa'id mooy Zayd aqra'ukum Ubay ki dàq jàng ci yéen mooy Ubay ibn Ka'b waaye gis nga moom xususiye bi mu am jagle bi mu am te yonent bi seedeel ko mooy dégg gum dégg li yàlla daganal ak li yàlla sunu borom tabaaraka wa taala xaraamal waaye itam yonent bi alayhi salaatu wassalaam seedeel na ko loola ndax lii wane ni Muaaz ku dégg li mu jàng la moo di yonent bi togg na ko ay mbir yoo xam ni ko amul xam-xam kenn du la ko sant yooyu yu rëy la bokk na ca yooya mu ko sant mooy wuutal gum ko wuutal ci Makka ginnaaw ba ñu ubbee Makka nga xam ne fatxu Makka bi ko yonent bi defee war a delluwaat Medina ngir waaj dafa bàyyi ci biir Makka jëmm ju màgg jooji as-saxaabi al-jaliil Muaaz ibn Jabal ni ko toog fii nga wuutuma di jàngal nit ñi seen mbiri diine loolu wane manqaba bu rëy boo xam ne Muaaz ibn Jabal am na ko saxaaba yi boobu bari nañ lool waaye moom la yonent bi doyloo ñaareel bi it yónni na ko Yaman comme ni ngeen ko xamee yónni na ko Yaman ak Abi Muusa al-Ash'ari ci yónnente boo xam ne bu siiw la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko demal nga jàngal nit ñi seen mbiri diine loolu moo tax Muaaz ibn Jabal dafa bokkoon ci ñett ña nga xam ni ñoo doon ifta ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba pare bokk ci waa ansaar loolu it beneen manqaba la maana yonent bi alayhi salaatu wassalaam di dundu nga mën a fatwa ci kanamam yàlla defal na ko tawfiq boobu yi fatwaana te fekk na boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam faatoogul ñaareel bi danañ dégg ni Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu du jaay ni dafa xam-xamam dafa bëttoon rek ci wàllu fiq ak dégg gum dégg sharia déedéet waaye da caa boole woon nag wattu alquranul karim xereñe alquranul karim ba bokk ci ñeent ñi nga xam ne yonent bi daf leen a joxoñ dénk xeet wi te kat ñam doon waxal booba saxaaba ya la mooy ña gën ci xeet wi ni kuy jëlati alquran na ko jële ca ñooñee خذوا القرآن من 4 من عبد الله بن مسعود وسالم ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب gis nga foofu ba mu limee عبد الله بن مسعود lim Salim daf caa teg Muaaz ibn Jabal loolu tegtale xereñe gi nga xam ne daf koo xereñe woon lool li nga xamante ne mooy alquranul karim waaye itam mbokk yi Muaaz ibn Jabal booy xool ci anam googu makaanatuhu al-ilmiya maanaam ni mu doonee shaxsiya ilmiya personnalité boo xam ni boo janoog moom gis ni jëmmi xam-xama ngi boo ko séenee seen xam-xam boo ko séenee seen ak mbaax boo ko séenee seen kuy njàngaleen woo xam ne day génne ci li nga xamante ne mooy miskaatu nubuwa njàngale mu mel ni ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan jàngale loolu bokk na ci la ko feeñal moo di Abu Muslim al-Xawlaani dafa def seede ju màgg ci Muaaz ibn Jabal nee na bis dama dugg ci masjidu Hims ma gis ndaw loo xam ni waxambaane loo xam ni ku yàlla jox ab taar la ku yàlla jox ab taar bokkoon na ci waxtaan bi mooy sifaatuhu al-xilqiyya waaye dañ ko xadaf mooy ni ko yàlla binde woon waaw ku góore yiw la woon ku góore yiw lool yàlla jox ko ab taar lool
nee na ma gis ko ci digg jàkk maanaam ci digg jàkk ji mu toog ñi nga xam ni ñooy mbañum rus yi ak mag ñi daal di ko wër moom mu doon gone ñu koy laaj ay laaj ci lislaam mu leen di tontu mu laaj ne waaw jëmm ji moom kumu ñu ne ko kii de mooy Muaaz ibn Jabal saxaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam gis nga booba yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ko yebaloon foofa bokk na ci melo yi Muaaz ibn Jabal mbokk yi kon foofu bala ma faa génn xam-xam mbokk yi nañ ko joxaat yitte xam-xam nañ ko joxaat yitte ki gëstu ci alquran war naa góorgóorlu ci xam-xam dëgg la xam-xamu alquran mooy li jiitu sa yitte ji gën a bari ci nga ko war a def waaye nag loolu wër tax nga riiri li nga xamante ne xam-xam la bu mënta ñàkk ci wàllu fiq xam-xam bu mënta ñàkk ci wàllu xadiis xam-xam bu mënta ñàkk ci wàllu aqida ak mboolem yi nga xamante ni kii gëstu ci lislaam da ko war a yittewoo moo tax imaamu Malik bultal na ab buntu ci almutawwax ci almuwatta ci kitaabul ilm ci ay balaagaatam nee na Luqmaanul Hakim dafa waxoon doom jeni ko yow sama doom jaalisil ulamaa wa zaahimhum bi rukbatayka yow sama ndoom si foo tollu del toogaale ñi am xam-xam na ngay raj-rajloo ak ñoom njëkkanteeg ñoom jotaayi xam-xam ya ndax kat na nga xam ne xam-xam leer la boo xam ne yàlla sun borom moo koy sànni ci dënn yi ñim bëgg bal huwa ayaatun bayyinaat fi suduri alladina utul ilma alquran moo ca jiitu waaye mboolem xam-xam yi nga xam ne day ànd ak alquran ki nga xam ne mooy ahlul quran war na caa góorgóorlu kemtalaay kattanam mbokk yi Muaaz ibn Jabal day ku sàmm woon la loolu it bokk na ci melokaanu ahlul quran muy alwara sàmm sa digg ak sa boroom sàmm sa diggante ak jaami yàlla yi sàmm sax sa digganteeg alquran bi nga xam ni moom lañ la xame ca jàngale ga ca insaaf ci joxe ga ca ragal yàlla ci yam fang ca war a yam bañ a fétal ci alquran ba bañ a iddia woote loo xam ne mënoo ko ba xamoo ko loolu dafa bokk mbokk yi ci sàmm ku sàmm la woon moom Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu dañuy misaal ak sàmmoom moom Muaaz ibn Jabal ak ragal yàllaam mooy xir gi mu xir woon ci bëgg a maandu ci digganteem ak ñaari soxna yi ko yàlla dénkoon nga xam ni kenn ci ñoom sax bu fekkee ak tayam daa ñëw nee nañu daaw fa nangoo naane ndox daaw fa nangoo jàppee ngir lan ngir xir gu mu xiroon ci bëgg a maandu ci seen diggante radiyallahu anhu wa arda nee nañ ba àgg ci bis bi nga xamante ni sax ci la maanaa xam ngeen ni dafa am jàngoro ju doy waar ju tàbbi woon foofu nga xam ne mooy Saam nga xam ne daanaka ñu ca mucc bariwut ñaari soxnaam yooyu ci lañu des ak moom moomi waaye nee nañ keroog bis boobee nga xam ne ci la ñaari soxna yi faatoo nee na faw ñu rob leen ci benn bàmmeel dafa taxawu ni faw ñu bantale seen diggante ñoom ñaar xool kan la ñu war a jiital mbokk yi xoolal googa maandu ba àgg ci koo xam ne faatu na mbokk yi bokk na ci melokaan ni ñu war a royee Muaaz ibn Jabal nun waa alquran yàlla insha Allah boole mooy roy ko ci az-zuhdu wal karam roy ko ci dëddu àdduna waaye roy ko it ci li ñuy wax al karam muy ak tedd nga waaye ak tabe ak mbaax loolu moom julit bu ne war na caa taxaw waaye rawatina ki ñu askane alquran karim ki ñu askane alquran day moo war a gën a sori li nga xamante ne mooy nuur ci àdduna lépp loo xam ni day tegtale nuur ci àdduna ak bëgg àdduna gu fës maa ne kuy askane ci alquran lum tuut war na ko sori rawatina koo xam dañ koy tudd nag di tudd alquranul karim moo tax Muaaz ibn Jabal misaal la woon ci dëddu àdduna waaye misaal la woon ci baax lool loolu moo tax xam ngeen ni kër gamu sosoo moom Muaaz màgge fa kër la goo xam ne ndeysaan daanaka maanaam xamee su leen ci joxe ak tabe
waaye teewul day ñu bari ci saxaaba yi seedeel nañ ko ak tabeem ak mbaaxam ak mënoon a joxe bokk na ci Jaabir ibn Abdullah ak Kaab ibn Malik radiyallahu anhuma ñoom seedeel nañu Muaaz ibn Jabal ak tabeem ak mën a joxe ak mbaaxam loolu moo tax Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardaa wares na ko roy bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne mooy tomb yooyu mu tudd yépp nga xam day wone ak mbaaxam di wone ak ragal yàllaam di wone ak jige boromam tabaraka wa taala mbokk yi bu nu toppee bu nu bëggee topp ngëneel yi nga xam ne moom la Muaaz ibn Jabal am manaqib yi mu am doy na ko mu doonoon soppe yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu yónni ko ci ay barab yu wuute muy jàngale alquraanul karim bi mu mujjee sant ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ko yebal Muaaz dafa war ci waruwaayam yonent Yàlla bi di dox di ko gunge di ko yàpp di wax ak moom ba àgg ci ne ko Muaaz amaana sunu dajab tay bii ak jataay bii mooy jataay bi mujj amaana doo am lu dul rek rombu sama bàmmeel ci booru jàkka ji ndeysaan Muaaz ibn Jabal daal di jooy yonent bi alayhi salaatu wasallam dalal ko ngir nim takkoo woon ak yonent bi ak nam ko soppi woon ak nam ko bëgge woon bis nee na ko jàkk moom yonent bi alayhi salaam ne ko Muaaz day man de bëgg naa la est-ce que googa teraanga ku toll ni yonent bi bëgg la te ku yonent bi bëgg yàlla bëgg na la mu ne ko bëgg naa la yow Muaaz maa ngi lay dénk foo toll bul bàyyi mukk saa boo julleetee ba sëlmal ngay bàkk sa boroom kàddu yi muy allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik subhanallah xoolal googu xejj gi Muaaz amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jagle gi mu amoon ci moom ak teraanga yi nga xam ni moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defal kon ma des naa doy loolu ci ay melokaanam moom Muaaz ibn Jabal sagam na dañoo wax sifaatu ahli alquran melokaanu ñooñ alquran war nañoo delluwaat di nafaraat jëmmi ngëneeli alquran loola luñ ci waxtaane doyut mbokki alquran yaakaar naa ñaar duñu werante ay ngëneelam màggaayam rëy na lool ci lislaam sunu borom boo gisee muy wax ci laay ju màgg jee ca suratu Faatir inna alladina yatluuna kitaaba allah wa aqaamu alsalaa wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu gafuurun shakuur sunu borom tabaaraka wa taala nee na ña nga xam ne ñooy jàng téereb yàlla ba muy benn melokaan ñaareel ba wa aqaamu salaa di taxawal julli ñetteel ba wa anfaqu mimma razaqnaahum di joxe ci yoonu yàlla doog a tudd nag la leen yàlla bëgg a fayee foofu mahallu shaahid li ma fi bëgg a wone mooy xoolal sunu borom jiital jàng alquranul karim ci julli jiital jàng alquranul karim ci al infaaqu fi sabilillah te ñaar yooyu day kenn du werante seenu màggaay kenn du werante ni mu gaawee lool ci yóbbu jaam bi ci boromam tabaraka wa taala muy julli ak azaka ak al infaq fi sabilillah umuman loolu kon dafa tegtale ni ndekete alquran lu màgg la moo tax yonent bi alayhi salatu wassalaam mbokk yi mooy ki njëkkoon a yittewoo alquran ci taxawe ko ci jàng ko ci wattu ko saxaaba yu roy ko ci loolu fonkoon lool alquran ngir bëgg am ay melokaanam comme ni ko doon junjee léegi ngir ñu mën a fonk alquran mbokk yi faaw ñu delluwaat ci ay ngëneelam ci anamuk di ko déglu alquran dafa am ay ngëneel yu nekk ci déglu alquran nga xam ne yow mi mokkal alquran sax war ngaa toog léeg-léeg ab diggante boo xam ni sa yitte du dara lu dul déglu alquranul karim déglu goo xam ni déglu jaamu yàlla nga ci jublu dëgg la yaa ngi ci xalqa ba di jàngale yaa ngi ci xalqa ba di téele waaye nag am na geneen déglu goo xam ni déglu settantal la moo tax boo xoolee sunu borom tabaaraka wa taala ni mu diggee aw yool
mu bari lool ci jàng alquran noonu la ay tëkku ñëwee ci li nga xamante ni maanaa nit ki nga xam ni day déglu alquran te fekk na day mel ni newu fa déglu alquran te fekk jëmmu ja moo fa teew wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun fastami'u lahu wa ansitu ndekete bokk na ci li ñuy jigee borom bi tabaraka wa taala mooy nit ki di déglu alquran ànd ak cellant ànd ak xerawlu xam ngeen ne la'alla min allahi waajiba la'allakum turhamun loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku fonkoon déglu alquran la ku fonkoon déglu alquran lool déglu na ko ci ay saxaaba yu wuute déglu na ko ci abi Musa al-Ash'ari ni ko laqad uutita mizmaaran min mazaamir ali Daawud ni ko law ra'aytani al-baariha wa ana astami'u li qira'atik déglu na ko ci Abdullah ibn Mas'ud mu jàng suratu Nisaa doxal lu yàgg ñu gis ay bëtam di dotti ay rangooñ kon déglu alquran karim mbokk yi loolu dafa bokk ci dimbali doomu aadama ji ci yéegal ko ci melokaani alquran dolli sopp bëgg alquranam dolli ak cofeelam ci alquranul karim xam ngeen ne xadiisu abi hurayra bu màgg boobu muy majtama'a qawmun fi bayti min buyutillah yatluuna kitaaba allahi wa yatadaarasuunahu baynahum daf ni illa nazala alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaa'ikatu wa dhakarahum allahu fi man inda xadis bi dajale ñeenti mbir yoo xam ne day tegtale tuyaaba ju bari lool ci jàng alquran ak jàngalante alquran te mu bokk ci mudaarasa alquran mooy déglu alquran moo tax Abdullah ibn Mas'ud ba mu nekkee Kuufa daan na toog ba yàgg mu naan taalaw binaa nu'min saa waaye ñëw leen ñu toog ab diggante bu ndaw ngir mën a dolli sunu ngëm kenn ci saxaaba yi jàng alquran mu déglu kenn xool ab aaya boo xam ne amaana am na ci iskaal moroomam leeral ko ñëpp jariñu loolu ndekete day dolli al iman taalaw binaa nu'min saa kon déglu alquran mbokk yi ak di ko mudaarasa ak di ko settantal day gën a bëgguloo doomu aadama ji li nga xamante ne mooy alquranul karim waaye day indil sakina da lay indil dal xol waaye da lay indil yërmaane waaye day tax malaaka yi di jataayoo sab jataay waaye day tax borom bi tabaraka wa taala di la tudd nag ak di la kañ ak di la joobee foofu nag doomu aadama ji sagam wax na bokk na ci indil doomu aadama ji di ko jigéñal melokaane waa alquran mooy di ko déglu foofu nag war naa bàyyi xel aadaabu tilaawa wal istimaa war naa bàyyi xel teggin yi nga xam ni kii jàng alquran war na ko bàyyi xel amaana nit ñi manes na ko man dañ koy romb di dem waaye nit ku ne war naa toog ba yàgg mu laaj boppam waaw yan teggin mooy teggin yi nga xam ni kii jàng alquran war na koo tegginoo kii déglu alquran war na ko bàyyi xel yooyu manes na cee jukki ay tomb yu bari waaye manes na cee jukki bi ci njëkk moo di ci teggin yi mooy at-tahaara nit kii déglu alquran baa mu koy mudaarasa kooku war naa bàyyi xel laab te mooy laabug yaram ak laabug barab ak laabug yére ak laab sax ba àgg ci laabug fi alquran di jaar muy gémmiñ gi waaye nag am na geneen laab gu leen gën a kawe te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy tahaaratul qalbi moo tax fiqhul qulub lu jar di jàng la tahaaratul qalb wa naqaa'uhu min ash-shirki wa ash-shakki wa riyaa fexe ba sa xol bi yow mi jàng alquran yow mi bëgg a jóg am yéene jataayu ak téere borom bi tabaraka wa taala sa xol bi nga setal ko ci lépp luy bokkaale borom bi tabaraka wa taala setal ko ci lépp luy sikki sàkka setal ko ci lépp loo xamante ne mooy ngistal ak gis leen ma ak ya ca aju loola daa bokk ci teggini déglu alquran xam ngeen ni jàng alquran ci barab boo xam ni du barab bu laab loolu xam ngeen daa dàqonte teggini alquran kon mboolem barab yoo xam ni madinna lin najis la wala najasaat neki wanag yi wala barab yi nga xam ni barabu caaxaanu kaay la
barab yoo xam ne ay caaxaanu maanaam nit yi caaxaan ñoo fay nekk di def lu defuwut baa ñu jëfandikoo yu baaxut baa ñi nga xam ñooy ahlul fisq wal fujur barab yooyee moom bokkul ci ay teggin dafa jàng alquranul karim waaye itam laab ci yére loola dana la yóbbee yow mi jàng alquran soo ko mënee sa yére set lool nga lal gët jamono ji ngay jàng alquran moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam saa bu masaa jóg ci guddi di jaamu boroomam di def li ñuy wax qiyaamul layli da daan laal gët goo xam ni dañoo jël ay xeetu parfum yu bari ni ki al misk wala ambar wala yi ko nuru daal di ko jaxase mu neex lool mu laal ko ci ay yéreem waaye itam Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu bokk na ci lam yittewoo woon mooy daan yittewoo ay yére yu set lool yu am xet gu neex jamono jum jógee di julli kon loolu day wane ni ndekete bokk na ci teggi ni jàng alquran mooy bàyyi xel sa yaram bàyyi xel sa barab bàyyi xel sa yére ba àgg ci sa gémmiñ yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na inna afwaahakum turuqun lil quran fa tayyibuha bissiwaak al imam ibn Maajah génne na ko ci sunanam Cheikhul Albani wéral ko ci saxiixu sunan ibn Maajah donte xadis boobu am nañu ko jam nee nañu Cheikhul Albani bi mu koy wéral ginnaaw ga ca la maanaam amaana gisul woon ni xadis ba wér na waaye nag boo xoolee xadis ba la muy wax sagam daa jëm ci li fadailul amal te doyee di nga amaana nekkul doyee di gu tar lool te am na yeneen nusuus yeneen umumaat ci wàllu sharia yuy woote jëm ci laab ak sell jamono ji ngay jàng alquran xañ na ci buntu boobu lees ko mën a musaamaxa yonent bi alayhi salaam saa bu masaa jóg ci guddi di jaamu boromam da ngay gis muy jël ab soccoom di soccu waaw comme ni mu saxee ci Sahih Bukhari ak Muslim bokk na ci teggin ci jàng alquran mbokk yi bu mu toog toogin wu yiiw toogin wu jekk te adduba ma alquran nga xam ne day toog jekkiin woo xamante ni mu jekk la lool wane toroxlu wane ay teggin ndax waajal gu muy waajal ni damay bëgg a jàng alquranul karim moo tax toog ci biir mbooloo kee di wax fee kee di woote fee ngay xàjji fee ba nag bëgg a jàng alquran seen biir ñaare du mën a ànd ak teewlu waaye soo ko mënee dem ci néegub yàlla ba yow rek nga wéet fa wala nga delloo sa bunt yow rek wéet fa ak téere bi loola boo ko defee baa nga jekki ba guddi gi suuf nga ubbi sa téere di jàng xam nga ni foofee kat wax dëgg yàlla fala ak teewlu di gën a bari inna nachiata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila wa fi riwaya hiya ashaddu witaan wa aqwamu qiila jekki ba guddi gi suuf ngay jàng alquran foofa nag moom day gën a ànd ak dal day gën a ànd ak di teewlu maanaa yi nga xamante ni moom ngay jàng bokk na ci teggin yi nga xamante ni it kii jàng alquran ba am koy déglu war na ko bàyyi xel moo di booy tàmbuli sa alquran di ko jàng na nga muslu ci seytaane ndax sunu borom kat moo nu ko digal fa ida qara'ta alquran fasta'id billahi min alshaytan arrajim sagam seytaane dafa jege doomu aadama gi te alquran daa màgg lool sell lool du bëgg ngay jàng alquran nekk ci anam gi gën a sell léeg-léeg mu bëgg di la ñuuxu ngir di la yàqal moo tax ñu bëgg bala ngaa tàmbali sam njàng nga daal di muslu ci seytaane ba tey bokk na ci maana teggin yi nga xamante ni bëgg nañ ko nit ki bu fekkee day tàmbali di jàng alquranul karim bu musloo ba noppi mu jàng bismillahi rahmani rahim loolu xaw naa doon ijmaa mooy mashruiyatu albasmala inda tilawati kulli sura min suwari alquran alkarim siwa baraa bu fekkee da ngay jàng ba àgg ci aw saar muy njaal beenu saar foofa nit ki sañ ngaa jàng bismillahi rahmani rahim donte am na nag ci tafriaat yi nga xam ne ay banqaas la ci ñiy jàngale alquran muy alqurra ñoo xam ne amaana jokko ga la ñuy gën a lëngal ak ñoo xam ne amaana dañ lay tànnaloo ak ñoo xamante ne dañuy yemale yépp ila axirihi waaye moom tudd gi ngay tudd bismillahi rahmani rahim ci njaal beenu saari lu dul baraa loola bokk na ci teggin ya ba tey bokk na ci mooy nit ki bu fekkee dafa jàng alquran ba am lu ko gaar
loo xam ni cooberam da caa deñ lu mel ni jàng ba yàgg nga ubbali mu daal di téye ab jukkeem ndax foofu kat na bàyyi xel ni huwa yuxaatibu rabbahu day déyaale ak borom bi tabaraka wa taala di wàqante ak sunu borom tabaraka wa taala est-ce que boobay jataay bu rëy bu mag bu am hayba boo xam ne la ko war a fees mooy hayba muraqabatullahi tabaraka wa taala xudurul qalbi wa dhihn xol bi nga dalal ko teewlu gi loolu moo tax lépp lu la gaar rek obligaat ak ya ko nuru yëpp nga daal di téye sa jukki ba noppi nga daal di doog a wéy bu xasee ba dugg ci njàng mi bëgguñu muy soxla woo dara lu dul lu mënta ñàkk maanaam boo xasee ba tàmbali sam njàng bul dagg njàng mi ngir dugg ci waxtaani doomu aadama yi xanaa loo xam ne darura quswa mel na ni tomb bii nag wax dëgg yàlla gàttañ lu am na fi lool ku ko xiyaas ci sa bopp rek ci nooy waqafee fooy jànge nooy jànge da nga xam ne day léeg-léeg gàttañ lu am ci léeg-léeg gàttañ lu am ci waaw njàng moo xam ne daanaka man ngaa dagg sam njàng fukki yoon ak juróom-ñaar ci loo xam ne jaru ko wax dëgg yàlla mu wàññi sa yool wàññi sa teewlu wàññi sa muraqabatullahi tabaraka wa taala ba tey bokk na ci yi nga war a bàyyi xel mooy booy jàng na nga jàng ala tuuda wa ala tartil an yurattila alqur'ana tartilan wala yahudduhu hadda booy jàng alquran na nga ko jàng ci dal wa qur'anan faraqnahu li taqra'ahu ala annaasi ala mukth sun borom ne alquran ji dama koo jàng wàcce ngir ñu jàng ko njàngin wu dal njàngin wu teey nga jàng ci martaba bi gën a kawe muy martabatu tartil mooy a'la maratibi at-tajwid wat-tilawa wal-qira'a nga jànge bit-tartil wa rattalnahu tartila wa rattil al-qur'ana tartila waaye itam bokk na ci teggiini jàng alquran mbokk yi ak déglu alquran mooy saa boo agsee ci aaya joo xam ni la muy wone mooy tëkku la muy wone mooy tëkku na nga muslu sa boroom mu musal la ca loolee waaye boroom mi aaya juy bëggale ba muy digaate ñaanal sa boroom wàccel la barke ñaanal sa boroom mu jox la ngëneel wasalullah min fadli loolu bokk na ci teggi ni njàng loolu mooy at tafaa'ulu ma alquran nga bañ a jàng alquran rek mel ni kuy jàng ab journal wala jàng téereb xam-xam bu mën a doon bu bokkut ak alquran nga xam ne léeg-léeg teew la gi ak téye xel mi day des lu bari lool waaye nga tafaa'ul ak li ngay jàng ba nga xam ni la muy wax day feeñ ci sa xaal yow bokk na ci teggin yi kaamil bi ngay jàng it na nga ko yëkkati bañ koo teg ci suuf boo mënee teg ko foo xam ne fu yëkkati ku le loola day moo gën a sori ñu al imtihaan muy doya dal mushaf lu rëy de ndax waxi sunu borom moom la ëmb su ko defee nga màggal ko rëyal ko ci fi nga koy teg bokk na it ci teggin yi mooy nga jàng alquran di settantal li ngay jàng ngir mën a digg li ngay jàng lu ci sunu borom tabaraka wa taala di wax nga xam ne sa yitte yow nekkul rek kañ lay xatmu waaw kañ lay jeexal kañ lay wàcc déedéet loolu bu mu nekk sa yitte Abu Jamra dafa ñëw ci Abdullah ibn Abbas ni ko man de inni sari'ul qiraa damaa gaaw loolu am njàng ndax kat man mën naa jàng kat alquran ci ñetti fan Abdullah ibn Abbas ci dégg fiqam ak dégg alquranam ak rafetuk tadabburam mu ne ko man day li an aqra albaqarata fi laylatin fa atadabbaruha wa urattiluha ahabbu ilayya min an aqra kama taqul nee na mu ni ko man day ma jàng suratul baqara ci genn guddi di ko settantal di ko jàng bi tartiil moo ma gënal may jànge alquran njàng mu demee ne nii ngay junjee waaw moo tax jàng axlaaqu ahli alquran bu imam al ajurri rahmatullah alayhi dana yar ndongal yi lool ci buntu bii bizaat mbokk yi kon teggine alquran ak niñ koy dégloo war nañ ci bàyyiwaat xel
bokk na ci teggini déglu alquran mooy al insaat wa lisgaa li tilaawa maanaam xerawlu ak déglu bañ a wax bañ a reetaan bañ a dugg ci loo xam day dàqonteeg màggaay alquranu karim bañ di fo bañ a bari ay yëngutu waaye itam ba ci ëpp solo te mujj ci mooy nag la ñuy alxushuu inda samaa alquran wa istixdaaru alqalbi wa tafakkuru wa tadabburu fi ma yasma min al ayat alquran ji ngay jàng dafa bokk na ci lim la war a jural mooy alxushuu qad aflaha almuminuun alladina hum fi salatihim xaashicuun te julli la ca gën a ràññeeku mooy alquran ji nga ciy jàng kon toroxlu jamono ji ngay déglu alquranu karim ak teewal sa xol bi ak di xalam ci biir alquran di ko settantal ci la ngay dégg ciy laaya loola mën nañoo wax ni mooy ruuxu alqiraa am njàng dëgg-dëgg mooy loola ruux ba mooy loola kon teggin yooyu mbokk yi dañ ko doon bànqaasal ndax kat sifaatu ahlil quran buñ koy wax am na mbir yoo xam ni moo lay jokkale ak di la yëkkati ak di la àggale ci barabu gaa ñu baax ñooñee te fekk na kat la leen ko mayoon bokk na ci fonk guñ fonkoon alquran ak màggal guñ ko doon màggal ak teggin takkaayoo yuñ takkaayoo woon teggin yi nga xam ni moo di teggini alquranul karim mbokk yi beneen tomb bi nga xam ni amaana ma des na ko tëje bi idnillahi taala moo di maana ki nga xam ne mooy gëstu ci alquranul karim bëgg sunu borom boole ko ci ahlul qur'ani xaqa yal nañ ci sunu borom boole moo di war naa góorgóorlu ba bàyyi xel li nga xamante ni moo di yenn ci ay mustalahaat bis njëkk mooy bu ñu waxee qaari aw al qurra al qaari bis bu na nga dégg ko fulaan qaari war naa xam dëgg-dëgg kan mooy al qaari léeg-léeg nga dégg al muqri war naa xam kan mooy al muqri moom itam war naa xam it dara ci li ñuy wax taarixul qurra ndax mbir itam ngir nga jox ko yitte day laaj nga xam mbir ma fa mu jaar waaw joxaat yitte bu baax a baax a baax taarixu al qurra ba alquran yi agsi ci nun démb ak tey loolay ndonga yi war nañ ko gën a yitte woowaat mbokk yi xam ngeen ni alqaari wala alqurra buñ ko waxee mënees na ko séddale ci ñetti martaba qaari boo xamante ni ab jàngkat la waaye mubtadi la qaari boo xam ni mubtadi la alqaari ul mubtadi mooy kan alqaari ul mubtadi nee nañ mooy koo xam ni dafa tàmbulee jàng alquran ci ginnaaw bi mu ko wattoo amaana ba noppi tàmbule nag di xóotal ci atteye ak di xóotal ci xeeti ak anami njàngeen yi li ñuy wax ifraat nga tàmbali di ifraat ci cheikh bi mu lay déglu nga ifraat ba am ñetti njàngeen ci alqiraat ci misaal ñu bari nee nañu kooku moom la ñuy tuddee alqaari ki nga xam ne tàmbali na di ifraat di tatbiq ci ab cheikh mutqin xaadiq ba am ñetti qiraat kooka la ñuy tuddee alqaari'ul mubtadi'u alqaari'ul mubtadi'u amma alqaari'ul mutawassit ndax ñetti martaba lañ ko tënk ki nga xam ne mooy qaari bi nekk ci digg bi nag nee nañ mooy koo xam ne am na ñeenti qiraa ba jëm ci juróomi qiraa kooku mënees na ko tuddee alqaari'ul mutawassit waaw ndax sagam qiraat yi nga xam ne moom la ñuy jàng te seeni càllali egsi ci noonu fukk la ci li gën a wér boo seqee ay jéego ba jëm ci li nga xamante ni mooy juróomeel kon nag yow anta qaari'un mutawassitun mu des nag alqaari'ul muntahi aw al mutaqaddim al muntahi nee nañ mooy koo xamante ni arafa min alqiraati aktharaha wa ashharaha yàlla baaxee na ko mu xam nag ci qiraat lu gën a bari lim réere xamit ci qiraat yi muy anami njàngin yi ci gën a siiw mu xam leen xam goo xam ne day ànd ak maanaam jëlee ko ci ab sëriñ mu bañ a doon xam goo xam ne mooy xamuk rek di liir baa muy jàng ci téere yi déedéet ndax boo jàng ci téere yi
la ngay jàng da lay wor te doo ko yëg rawatina xam-xam bu demee ni alquran waaw ni ko Abu Hayyan waxoon démb di ŋàññi ñi nga xam ni dañuy jàng rek ci téere yi noonu te duñ dellu ci sëriñ sa nga xam ne bari waane mu leen di wor te duñ ko bàyyi xel waaw kon jaam kii jàng alquran na góorgóorlu bu baax a baax la muy jàng mu jële ko ca ab sëriñ boo xam ne xam-xamam naw nañ ko te rafetlu nañ ko mi ngoog waxoon ni yadunnu al-ghumru anna al-kutba tahdi axaa fahmin li idraaki al-ulumi wa ma yadri al-jahulu bi anna fiha ghawaamida xayyarat dahna al-fahimi إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تصير أضل من توم الحكيم kon mi ngoog kon kooku mooy qaari mbokk yi kooku mooy qaari kon laysa kullu man habba wa daraj du ku jóg rek ak fu mu mën a jóge ni man qaari la wala nit ñi jàpp ne qaari mooy borom baat bu neex waaw nit bu jàngee baat bi neex lool fulaan qaari فلان قارئ أيوة من شهد له بالقراءة من شهد له بالحذق والمهور والبلوغ في الفن كان مودم بسيد الكو نكي قارئ له ndax dafa toog ci sëriñ di jàng ba sëriñ bi ni kii de qaarئ la comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee kon mi ngoo kon loolu lañ ci bàyyi xel aajo woon nañu it xam nun ñi gis ci alquran al muqri mooy kan al muqri mooy kuy jàngale qaari kee doon jàng kon mbiram moo gën a woyof al muqri nag mooy ko gàppuru di jàngale koo xam daa jàng ba noppi toog nag di jàngale di yulli xam-xam di ko joxe moo tax dañ ne mooy al aalimu bil qiraat nga xam ne rawaha mushafahatan koo xam ne yàlla baaxee na ko mu am xam-xam ci qiraat ba noppi nag soloo ko mushafahatan nga xam ne da koo jële ci sëriñ bi janoo ak moom muy wax muy dégg di jël ci moom kooku mooy almuqri kon nga dégg ci ni ki nga xam ne masalan dafa góorgóorlu ba mokkal Shaatibi masalan wala mokkal Tayyibatu Nashr kooka laysa muqri'an bu fekkee daf koo jàng noonu mokkal ko noonu rek bu fekkee jëlewu ko ci ab sëriñ waaw am ci ab silsila bu ko àggale ci sëriñ boobee nga xam ne jàng na ko ci moom kooka dee su ko tuddee muqri lu tax ndax qiraat yëpp dee su ko nangu di ko saxal illa bis samaa'i wal mushafaha comme ni ko xamee ni ko al imaamu Qustullaani di yaxalee ci téere bi mu tuddee al ishaaraat muy lataa'iful ishaaraat ndekete nit ki mënta doon muqri ci bi mujarrad xifzu ay mutun noonu rek nga xam ni moo koy dabtal moo koy tënkal xuruuf yi nga xamante ni moom la ñuy tatbiq alquran lu dul fekk mu toog ci kanamu ab sëriñ jàng ba sëriñ bi seedal ko loolu. tayib beneen bi ci topp mbokk yi mooy nit ki war naa góorgóorlu xam dara ci taarixul qurra ndax loolu dana ko gën a bëgglu alquran dana ko gën a yóbbu ci melokaan waa alquran. booy xool mbokk yi ahdul qurra mooy jàngkat yi seen jamono ji nga xam ne moom lañu romb nga xam ni ba tey saa bu ñu jàngee am njàng mu wér am na ab tariqa am na chaîne de transmission boo xam ne moo lay àggale ca diw sàngam moomee te diw sàngam moomee doon ab saxaabi diw sàngam moomee doon ab saxaabi ni ko Cheikh Mannan al-Qattan di yaxalee ci mabaaxis ulumul Qur'an loola mooy li ñuy wax taarixul qurra nit ki faaw mu bàyyi xel ni amul benn tariq booy jàng lu dul ni tariq boobu war na laa àggale boo ko toppee war na laa àggale ci ab saxaabi bi àggale la ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mu àggale la ci Jibril mu àggale ci yonante sunu borom tabaaraka wa taala loolu moo tax li ñuy wax iqra muy toog di jàngale booy ko jàng taarixul qurra da nga xam ni am nañu yàlla baaxee ñu doon ab lim ñoo xam ni dañoo jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam alquran mushafahatan mbooloo ci taabi'un yi jële ci ñoom alquran mushafahatan ndax ñooñu gisuñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam al imam Dhahabi rahmatullah alayhi ci téeram bu màgg boobu di ma'rifatu alqurra alkibar
jéem naa ixsa jéem a lim ñi gënoon a siiw ci jàngale alquran ci saxaaba yi ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñaar lañu woon mu lim ci Usmaan ibn Affan ak Ali ibn Abi Talib ak Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu Abdullah ibn Mas'ud Zayd ibn Thabit Abu Musa al-Ash'ari ak Abu Darda loolu ab lim bu mu jéem a lim loola boo gisee mu lim ko mooy ñooñu mooy ña nga xam ni seen mbir ak seenum njàng agsi na ci noonu ni ñoom wattu woon nañu alquran ci dundug yonent bi alayhi salaatu wassalaam jël ko ci yonent bi ardan nga xam dañoo gaaral alquran nga xam ne mboolem asanidu qiraat yani qiraat al aimma al ashara càllale yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci alquran al ashara yëpp day dellu ca foofee ñooña la imaamu Dahabi doon jéem a misaale ci lim tudd teewul nag am na ñeneen ñoo xamante ni jamaul qur'ana min as-sahabati te bokkul ak ñii ñim doon tudd ku mel ne Muaaz ibn Jabal mii ñuy waxtaane ca la bokk abi Zayd Salim mawla abi Hudayfa Abdullah ibn Umar ca la bokk waaw kon ñu bari ca mbooloo moomee lañu bokk nga xam ni seen mbir siiw na lool ci jàng alquran ak jàngale ko nga xam ne ñooñuy jokkale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon góorgóorlu it yow miy jàng alquran bëgg a bokk ci ahlul quran am lef ci alquran ji ngay jàng kan moo la jokkale ak saxaabi ba kan moo la jokkale ak yonent ba alayhi salaatu wassalaam lu am solo la donte xam-xam la bu nit ñu bari xaw a gàddaay ngir tumurankeem akuk jafeem waaye nit ki war naa góorgóorlu ba alquran ji muy jàng mu mën a xam ci taarix kan moo ma jokkale ak riwaaya sàngam bii nga xamante ni moom lay jàng di ko jaamoo borom bi tabaaraka wa taala xam naa am na maanaam loo xam ni bànqaas bu ndaw la rek boo xam ni bi idnillahi taala moom la ñu bëgg a jeexale waxoon naa ne ab iskaal la rek boo xam ni des koy tontu xam naa mbokk yi tomb bi ñuy jeexale rek moo di ni xadis bi nga xamante ni mooy muntalaqu waxtaan wi dëgg te mooy xadisu xudul qur'ana min arbaa comme ni feeñee ci tomb yu bari ci mbokk yi fi jaar jazakumullah xayran ñu junj ci ab junj rek ngir fàttali moo di ni boo delloo ci xadis bi ci boppam day mel ni day am lu nuru ab iskaal bu ci rot ndax al imam al Buxaari rahmatullah alayhi ci saxiixam daf ko andi ci ñetti ahadis xadisu Qataada ak xadisu Anas ibn Malik ak xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhum jamian gis nga saxaabi yi ni ñu wuutee moo lay won ni xadis yi noonu la ñu wuutee boo xoolee xadisu Qataada dafa ni sa'altu Anas ibn Malik radiyallahu anhu من جمع القرآن على عهد النبي صلى الله عليه وسلم قال أربعة كله من الأنصار أبي بن كعب ومعاذ بن جبل وزيد بن ثابت وأبو زيد قتادة عندما لاج أنس بن مالك رضي الله عنه نيكو أنا ندجل وان القرآن ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam Anas ni ko ñeent la te ñoom ñëpp ci waa ansaar lañ bokk mu limal ko ci Ubay ibn Ka'b ak Muaaz ibn Jabal ak Zayd ibn Thabit ak Abu Zayd boo dégloo xadis bii da nga ci gis ni yonent bi tudd ci ñoo xam ni bokkuñu ci xadis bi nga xam ni yaxu xadis bi muy lafz bi nga xam ni moo gën a siiw te ñu jëfandikoo nun ci sunu waxtaan yi te mooy ñi ñuy waxtaane ñeent ñi ak ki nga xam ne moom lañ ci dolli di leen waxtaane ndax tudd na fi Zayd ibn Thabit tudd ci Abu Zayd muy xadis bu wér nag boo xam ne imaam Buxaari moo ko génnee ci saxiixam nga ñëw ci xadisu Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ni maata annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa lam yajmac alqur'ana gayru arbaa Abu Darda Muaaz ibn Jabal wa Zayd ibn Thabit wa Abu Zayd qaala wa naxnu warisnaa alimaam Buxaari moo génne waat xadis boobu muy xadisu Anas nee na yonent Yàlla bi muy génn àdduna amul kenn ku dajale alqur'an lu dul ñeent mu tudd ci Abu Darda feeñoon na fee feeñaat na fi Abu Darda Abu Darda kenn tudd koon foofu tey gis nga tudd nañ ko fii Muaaz ibn Jabal feeñoon na fee sunu waa ji feeñaat na fii ci xadisu Anas
Zayd ibn Thabit feeñoon na fee ci xadisu Qataada feeñaat na fii ci xadisu Anas ibn Malik Abu Zayd feeñoon na fële feeñaat na fii kon am na ba tey ñuy waxtaane ñoo xam ne dugguñu ci xadis bi muy ñaari xadis yi ku mel ni Abdullah ibn Mas'ud masalan nga ñëw ci ñetteelu xadis bi muy xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-As mu ni dégg naa yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni xudu alqur'ana min arbaa min Abdullah ibn Mas'ud wa Salim wa Muaad wa Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhum ajma'in subhanallah boobu it xadis boobu it al-Imam al-Bukhari moo ko solo ci saxiix subhanallah waaye daa mel ni Cheikh Abdou Samad am na tawfiq bu baax ci tànn gi mu tànn jëmmi lafz bi waaye nag ngir rek li masaayix yi tuddoon ñu fàttali ko ni kon ñeent ñooñu ñu tuddoon bul gis beneen xadis beneen lafzu xadis boo xam ne Buxaari ko solo ba keneen mu tudd ñeneen ñu bokkut ak ñi yow nga jàppoon ne ñeent ñi la kon awalan danañu tegtaloo ci xadis bii maanaam xadis yii ñu tudd ni ñi nga xam ne ñoo mokkaloon alquran dajale woon ko muy Abdullah ibn Mas'ud Salim ibn Ma'qal mawla Abi Hudayfa Mu'adh ibn Jabal Ubay ibn Ka'b Zayd ibn Thabit Abu Zayd ak Abu Darda ndax ñoo rot ci ñetti xadis yi waaye xam nga boo yemee ci loolu kon day wuuteeg li nu xam ci ni ñi nga xam ne ñoo wattoon alquran ci saxaaba yi jammun gafiir laysa maxsuuran bi hada al adad waaw ndax fii déggoo fi Abu Bakrin déggoo fi Omar déggoo fi Ousmane déggoo fi Ali subhanallah Abu Bakrin as-Siddiq kaana min xuffaad al-Qur'aan al-Kariim moo tax ci nazmu taarix al-xulafaa Cheikh Mouhamed Abdullah al-Maami bi muy woy taarix al-xulafaa bi mu agsee ci Abu Bakrin as-Siddiq daf ni wa faaqa fi qiraa'ati al-anaama qaddamahu xayru al-waraa imaama wa dikra kullan qad wa'aa fi ahdihi wa huwa afdalu al-waraa min ba'dihi nee na bokkoon na ci li yàlla defal Abu Bakrin as-Siddiq mooy kawe woon na ay kemam ci alquran ci jàng gu mu ko doon jàng ak rafetal gu mu ko doon rafetal moo tax yoon saan bi daan ko jiital ñaareel bi it nee na yàlla baaxe na ko ba ci biir dundug yonent bi alayhi salaatu wassalaam wattu na ci alquran ba mu jeex takk dara desewu ko ca wa huwa afdalul wara min baadihi kon loolu dalay won ni jubluwuñ ci xasor comme ni mu jiitoo ci waxtaane mbokk yi kon ngir tontu iskaal boobu ndax iskaal la ci ñenn ñi ba ci njëkk moo di kon nañ dégg ni xadis bi jubluwul yamale gaañu ñu mu tudd rek ci xadis bi muy xasor waaye daf cee jublu ñu wax darbul mathal daa mel ni kuy misaal daa mel ni kuy joxe misaal rek lii wan ni misaal la mooy Anas ci boppam tudd na ci xadisu Ubay ibni Kaabin ak beneen xadis maanaam tudd na ci xadis bi Ubay ibni Kaabin tudd na ci beneen xadis Abu Darda kon bu doon dafa yem rek ci ñeent ñii kon duñu tudd Ubay ibni Kaabin fële di tudd ki nga xamante ne mooy Abu Darda te bu doon dañ cee jublu xasr it mboolem tur yi benn tur lay doon ñaareel bi ci niñ mën a tontoo iskaal boobu moo di liñ jublu ci maanaam xadis boobu wala boog ñetti xadis yëpp sax mooy dañ cee jublu aljamaa maanaam jamu bi alladina jamau alquran fi rasul sallallahu alayhi wa sallam nee nañ liñ jublu ci aljamaa mooy alkitaaba lal xifd am nañu ni ñi nga xam ne ñoo jàng alquran ba bindu ko ci jamono yonent bi alayhi salaam nga xam ne yemuñu ci mokkal gi waaye dañ ko bind am nañu xamle xadis bi yóbbu ko ci li nga xamante ne mooy alkitaaba muy bind alquran karim xam ngeen bind alquran kooku beneen martaba la ki mokkal alquran wala ba ko bind ko yemu teg ki nga xam ne dafa wattu alquran rek noonu te bind ko ñeenteel ba ci tawjih fan ñetteel ba ci ni ñu tawjih xadis bi ak ni ñu tontoo iskaal bi moo di am nañu liñ jublu ci aljama huna mooy talaqihi kullah min fami rasuli sallallahu alayhi wa sallam dañoo jublu ci alladina jamau alquran mooy jamu boobu mooy ñi nga xam ne ñoo jànge alquranul karim ci yonent bi alayhi salatu wassalaam ba noppi wattu alquran mokkale ko bil wujuhi yaani bi wujuhi alqiraati kulliha sagam yonent bi dafa wax ne alquran dañ ko wàcce ala sabati ahruf nga xam ne jubluwuñ ci juróomi njàngin
waaye dañ cee jublu rek mboolem njàngin yi wér bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaam am nañu ni liñ jublu ci ñi dajale alquran ci dundug yonent bi mooy ñi jàng ci yonent bi mboolem anami alquran yi ak mboolem anami njàngin yi loolu it tawjiih la taxrij bu am solo am ñeneen ñoo xam dañ koo tawjiihee ci ni liñ jublu ci jàng alquran wattu ko ci jamono yonent bi mooy ñi nga xam ni dañoo jëlee alquran min fami rasuli sallallahu alayhi wa sallam biduni wasita loolu lañ jublu ci almurad bil jam waaw talaqaw alquran min fami rasul sallallahu alayhi wa sallam juróomeel bi nee nañu liñ jublu ci ñooñu mooy ñoom ñooy ñi nga xam ne dañoo ard nag dañoo ñëw gaaral alquran ci yonent bi alayhi salatu wassalaam mu seedeel leen loolu ñu am ak càllale gu leen àggale ci yonent bi seen càllale yooyee mooy càllale yi nga xamante ni ba léegi moom la ñuy jëfandikoo ila qiyaami saa mi ngoog kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ bëggoon a dolli ci